salaamaaleykum sama gaay maa ngi nuyu bu baax di leen ziar j'espère que yéen a ngi ci jàmm waaw comme d'habitude rek dañoo ñëwaat baaxewaat leen benn vidéo sur comment télécharger une vidéo YouTube sans pour autant euh, sans pour autant avoir une quelconque contrainte quoi mooy maanaam di ngeen télécharger vidéo boo xam te ne ci biir YouTube sax ngeen ko jëlee ba mu génn ñëwaat sax ci seen galerie quoi xam nga loolu des fois c'est impossible mais bon dinaa leen woon tey benn technique boo xam te ne macha allah di ngeen ko def moom sans problème et vous allez réussir donc nañ dem YouTube rendez-vous dugg leen YouTube da ngeen dugg YouTube ngeen xool n'importe quelle vidéo boo leen bëgg a télécharger connexion bi xaw a yéex rek waaye patienté leen voilà bon baa ñu xool baa ñu xool exemple vidéo bon baa ma ñëw jël bi bu pensée poétique bon n'hésitez pas à vous abonner dans cette chaîne aussi chaîne bu important la machallah pensée poétique.sn voilà donc vidéo baa ngi soo ñu xasee bu dugg fii xam nga déjà fii dañ leen ne doo ko mën a télécharger waaye t'as la capacité de télécharger ça sans pour autant ñoom ñii sax ñi rendre compte donc il suffit de nga bës fii gis ngeen fu ma bës noonu partager ngay bës nga copier lien bi soo copier lien ba pare nga génn soo génnee mun nga dugg Chrome donc yéen a ngi gis mun ngeen dugg par Google Chrome ngeen ñëw soo leen duggee ba ci Google Chrome da ngeen di ñëw ngeen taper y ngeen def 2 ngeen def mate.com gis ngeen voilà moo ngi y2mat.com ngeen bës bon bii mun naa ne sax benn kii la quoi voilà moo ngi ngeen bës fii fekkee ak Google Chrome ngeen duggee donc nii lay def quoi donc patienté leen mais am na benn application tamit boo xam te ne boobu moo gën a neex a naviguer voilà waaw grave voilà dugg nañ par Google Chrome léegi gis nga fii soo leen xasee ba egsi ci page bi gis ngeen fii nii espace bi ngeen di gis nii fii ngeen di bës ngeen coller ngeen lien ba pare ngeen bës fii ngeen bës foofu gis ngeen soo leen bësee foofu nu muy def da leen ne télécharger gis ngeen télécharger soit en 720 donc lii moo xam naa yéen a wax a gën a xam daal bon lii ay qualité de vidéo la vidéo bi nu mu gënee am doole noonu la gënee diis donc nañ jël 360 bon mooy bu équilibré quoi ngeen bës 360 soo leen bësee 360 ba pare ngeen xaar pour télécharger ko quoi patienter connexion bi xaw a yéex donc baa ñu dellu si waat ci ginnaaw bon soo xasee ba ñëw fii les 3 résolution na ngay bës si bii nga bës dawlin mu ne la encore dawlin nga bësaat gis nga soo ko bësaatee dina am benn page bu mu lay génneel xaaral mu ñëw des fois sax mun na la génneel vidéo bi nii vidéo bi pour nga duggaat encore ci vidéo télécharger ko donc patienté leen connexion bi xaw a yéex rek donc gis ngeen exactement lu mu leen di woon da leen di woon vidéo boo leen bëgg a télécharger gis ngeen da leen di koy woon léegi gis ngeen après fii ngeen di bës les 3 points ngeen di gis nii ngeen bës télécharger soo leen xasee bëgg bës télécharger ngeen patienté ngeen xool dina ñëw connexion bi xaw a yéex rek comme d'habitude normalement suñu lancé téléchargement bi bon patienté
suñu xasee ba lancer téléchargement bi war na afficher. donc gis ngeen soo leen xasee ba bës affaire bi bon lii la leen di wanal quoi. bon bàyyi ma annulé ko ñu dugaat ma won leen exactement comment. bon nii laa ñëwee damaa ñëw bës fii gis nga dawlin, damaa ñëw bës dawlin après ma bës ci bouton bu vert bi mu yóbbu ma ci vidéo bi. est-ce que vous comprenez? donc man téléchargement bi lancé naa ko ba pare. téléchargement bi moo ngi bàyyi ma dugg ma won leen téléchargement bi gis ngeen. bon mun naa ne sax lancé naa ko. bon vidéo mooy téléchargé ça va prendre du temps mais nañ patienter. su xasee ba egg rek soo xasee ba egg vidéo day dugg directement sa galerie. donc noonu la ñuy télécharger vidéo boo xam te ne YouTube la jógee quoi. vidéo boo xam te ne d'origine YouTube da ngay dem copier lien bi ñëw Google taper application bi mooy logiciel bi page bi c'est y2mat.com. soo duggee ci page bi tag nga coller lien bi soo ko coller ba pare bon après nga kii ko quoi. après nga dugg nga télécharger rapidement processus bi voilà. donc patienter un peu